abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. taxawu Sénégal te je pense que ba fa si Birame Souleye di ñëw boo fa gisul mouvement Teranga gisoo fa taxawu Sénégal booy xool waa Pastef matuñu 4 personnes añ ya ma joxe yu mu joxe sax pour ñu teeru ko añ yooyu sax li ñuy añuñu parce que lam fa joxe doyul ñun ñi ñoo jël suñu moyens yëpp ñi am na ñoo xam ne fekke nañ ko ñu ñoo ko def bañ demee élection itam la ca war yëpp ci añ yi ci bureau yi mouvement Teranga contribué na ci ba yàlla def Birame Souleye fallu bu mu fallu itam dañ koo félicité continuer suñu yoon ba ñu continuer suñu yoon peut-être kii nga xam ne moom la fi yàlla teg muy Bassirou Diomaye nit la moo ñu woowal boppam parce que bi élection yi passé ba ñëwee ba ci mois de d'octobre la woon wala novembre boobu nag demagul kaso ci yàlla def ñu jox ko sama numéro mu woo ma man bi mu may woo sax numéro bu ma ko xam man du ma ko jël mu envoyé message fekk maa ngi jóge Tamba di yegg si Mbour juste ma gaare taxaw lire message bi yàlla def ñu toog waxtaan ñu ma woo ko téléphone ñu waxtaan te la ñu wax yëpp séeréer lañu waxtaan nit ak mbokkam parce que muy man muy yow muy moom yëpp am na fu ñu bokk ci suñu côté séeréer à part loolu aussi am na lu bëri yoo xam ne bokk nañ ko ci vision kon bi élection ñëwee parrainage bi ñëw ñu dugal ko ci liste de parrainage yi yàlla def mu nekk ci kaso bi te kilifa yi ma recevoir yëpp pour ma ànd ak ñoom wax dëgg neex yàlla moom rek laa ci waxtaana ma am li ma bëgg dégg nga après boobu nag je ne savais même pas qui sera candidat juste dugal nañ ko parrainage ñun ñi yëpp ànd parrainé ko mouvement Teranga parrainé d'abord Bassirou Diomaye Faye ñu jóge ci parrainé bi yaay parrainage yàlla def mu jàll élection présidentielle ñu ànd ak moom bañu ànd ak moom amul benn condition buñ toog ak teg ak moom te yaakaar naa li ñu ko jëriñ au niveau de Ngoundiane ñu ñëpp duñu bàyyi fa dañoo participer financièrement ci quoi ci campagne am parce que man bi ñëwee ba parrainage waa Pastef dañoo dem parrainer seen bopp ñun itam ñu dem parrainer ba ñu jógee foofu ba aw dernier mois lañ ñëw ndeysaan am na nit ñoo xam ne ci ñoom ñu am gis-gis lañ ñëw sama kër jour biñ ma leen recevoir sama kër dafa fekk le premier ministre Amadou Ba recevoir ma vendredi ba samedi dimanche ma ñëw Ngoundiane ma recevoir waa Pastef waxtaan ak ñoom ci lañu àndaat nag boole suñu parrainage yëpp dem dégg nga kon loolu xoolal noonu nu mu amee solo maa xam ni buñ fa jógee li gënoon mooy ñu continuer xool nan la ñuy mais ñoom dañoo taxaw ma woowaa mouvement Teranga avant campagne bi ñëw pare woon nañ ci budget bu ñu war a jàppale Bassirou Diomaye Faye loo tax campagne boo xoolee caravane yëpp t-shirt mouvement Teranga Bassirou Diomaye Sonko Modou ñu nga doon gis ci t-shirt ak banderole yi lépp lañ pare woon buñ nee campagne quelques jours jëf ñu ñëwaat kër ga ñu yëpp fekk nañ waxtaan xam ni nag ñu fekk ñu ànd tas fii tamit jaar nañ àndaat ñoom ñu bàyyi la ñu diriger coordination bi après ñu ànd ak ñoom. ngeen ànd ak yéen ngeen defandoo campagne bi. waaw ñu defandoo campagne mu rafet lool. waa Ngoundiane yëpp foo jaar kilifa yi dañ leen naan ànd bi ngeen ànd bu rafet la. kon aussi dama ci sant bu baax le président Mbaye Soum parce que nitam moom am na fu mu nekkoon ci parrainage yi. mais bi ñu déplacé dem këram waxtaan ak moom daf ñoo dalal mu yaatal ñu wax ñu te ci biir campagne yi lépp li ma gis mu def luy defar rek. xoolul luy yàq lépp luy yàqu daal. bu ma ko signalé ñu de ànd defar xoolal noonu nu mu rafetee ay góor bu ñu àndee ku nekk dangay nawloo sa morom dégg nga ba tax na pour l'instant mën naa laa yemal foofu ñu gën a avancé voilà ngeen avancé dem élection yi ci bannière coalition Diomaye ngeen demee yéen waa mouvement Teranga léegi Diomaye gagné na jamono ji coow li bëri na tey ñu ngi gis mouvement Teranga ak ay effigie Diomaye effigie Pastef mu mel ni loo xamante ne kenn comprendre parce que am na ñoo xamante peut-être tey à travers tey Salam TV la ñuy xam ne sax Diomaye moo la woo pour nga jàppale ko loo tax ñuy tudde émission bi exclusivité da dinaa la révéler ci yoo xam ne ñu bëri xamuñ ko woon avant Diomaye c'est kilifa yi ma recevoir bëggoon ma ànd ak ñoom ci présidentielle yi bëri na am na ñu xam ne fekkee nañ sama tata bale fekkee nag kii bi ak ñoom ndax mouvement Teranga dafa rejoindre Pastef wala mouvement Teranga dafa des ci coalition Diomaye di liggéey en connivence mouvement Teranga muy ci coalition Diomaye di liggéey tey bu amoon jege sax ci parti dañ naan nekkul sax Pastef jegewuñu sax Pastef jegewu leen waaye nag un allié de Pastef boo xam ne c'est un allié sûr au moins am na waxtaan bu mu entamé tey ak mouvement Teranga
dégg nga bu baax te ñu ci waxtaan boobu xam naa bientôt on va finaliser ça ñu rester ci coalition parce que coalition bi day loo xam ne ñun bokkuñu ci comme lu ñuy wax ay transition ñun dañ ko waxee parrainage ba jóge fa ñëw ay élection jël suñu moyen nag def ko pare ci loolu wëraat Ngoundiane yëpp bi ñuy gagné élection yi avec un taux de participation un taux boo xam ne 73% département Thiès yëpp victoire bi coalition Diomaye am Ngoundiane amu ko fenn ci commune bu am bu Ngoundiane moo gën a élevé ñun ñëpp participer mooy espoir de Ngoundiane muy mouvement Teranga muy Pastef ak ñoo xam ne c'est ay mouvement lañ yor nekk foofu peut-être affiché wuñu ci wàllu politique mais ci wàllu développement mais dañoo jàpp ci coalition bi te ba fii ñuy wax yow ñooñu kenn du leen seen tur waaye ñu participer lañ ci affaire bi kon ñun Sénégal moo tolloon foo xam ne il fallait qu'il y ait un changement boobu nag ñëpp ñoo ci participer loo tax gis nga li ñu def nii ku yaakaar ni sax gox yow yaa tax diw gañe yaa ngi nax sa bopp. voilà loolu xam nañ ko xam nañ ne Pastef jamono jooju noonu ñoom daaw dañu sax bokkoon feneen mujjoon nañ ñëw buruxlu jàppale Pastef. voilà léegi. non jàppale wuñu Pastef dañuy préciser aussi que ni coalition. loolu bokkul loolu bokkul boobu daaw dañuy sax bokkul en personne. waaw moom xam na mais dañuy waxtaan rek. moom xam na man xam na. léegi yéen yow en tant que mouvement Teranga président mouvement Teranga. ngeen ànd ak Pastef Ngoundiane ngeen dem élection locale benn ngeen ànd dem élection législative ngeen dem ànd présidentielle léegi bu ngeen jógee foofu ak ànd bu rafet yow yaa ko wax sa bopp waa dëkk ba loolu lañ doon wax ànd boobu bu ngeen fa génnee après lan ngeen waxaat ginnaaw élection yi léegi fan ngeen conclure seen ànd fan la mujj jamono ji ginnaaw élection yi moom wax dëgg am nañ groupe boo xam ne ñun leaders yi ñoo fa nekk muy waa FDS waa Espoir de Ngoundiane waa Pastef ak waa mouvement Teranga 4 personnes lañu yàlla dafa def fa la ñuy waxtaan waaye dama dem ba ci yàgg réeroo nar a am te réeroo bi jógewul fenn lu dul ñi nga xam ne ñooy waa Pastef Ngoundiane parce que nag nit ku waxul dëgg wax safaan bi te ñun damaa bëgg ñoo xam ne bu fekkoon Pastef kese la Diomaye ne sera jamais président parce que Pastef tasoon nañ ko ba amatul woon récépissé ban récépissé la coalition Diomaye yi du yóbboo du récépissé Guirassy tey ba ñuy wax parti Pastef boobu ba Diomaye ñuy créer coalition boobu Pastef existe woon ñu créer coalition bi c'est au niveau national mais ki nga xam ne moo ne Ngoundiane bu demee ba taxaw ne coalition bi élection la woon bu jàllee jàll na laa xam ne kii vraiment sama nijaay la je respecte beaucoup te man xam na bu baax pour mu nekk conseiller xam na bu baax lu mu daj pour nekk conseiller moom xam na ko dégg damay ñëw ñu continuer bu ñëwee ba mu woote assemblée man damaa woote assemblée générale méga meeting laa woote jaag ñun waa mouvement Teranga ñëw fees fa del invité leader politique yëpp kenn tegu fa tànk dañu bu santaat ci yàlla rek parce que ñun dañuy defar te dara mënuñoo yëngal ku nekk ci dëgg bëgg ko amatoo waratoo am noonu. mais est-ce que nekkul ne léegi dañoo xamoon sa péete boobu leeral woon yow ci coalition bi nga nekk wala Pastef non xamoon mouvement Teranga nga nekk non coalition bi waxee see ñëw amatul Pastef amatul mouvement Teranga coalition Diomaye moo am ñun fa lañ ne dégg nga waaye ñun mouvement Teranga en tant que allié am nañ droit woote méga meeting woo nit ñi invité leen ku mën a am jot ñëw ku mënul itam ñu xam ne mënoo waaye ñoom ñëpp lañ invité ña nga xam ne nag mënuñoo ñëw woo nañu justifier ko comprendre nañ leen dégg nga ña nga xam ne nag ñëwuñu woote seen assemblée générale lendemain bi di naan dañuy tas coalition bi dañuy nax seen bopp coalition mënuñ koo tas bu dem ba gisatuñ seen bopp nañ dem waaye coalition bi mouvement Teranga dina ko doxal Espoir de Ngoundiane na ko doxal FDS dina ko doxal te ñoom fu ñu mënti dem mënuñoo am ndam ci ñii mënuñu ko su yeboo ñu xam ne gis nga fougue de la jeunesse ñoom fu ñu toll ñun dañ faa tolloon waxoon nga ko 2017 dañoo tolloon fii et puis dama leen dire des fois parce que damay xam ne ñii vraiment ay xale lañ dañ waxante dëgg c'est des jeunes yu soog a dugg ci politique xamaguñu la réalité politique xamaguñ ko ku yaakaar ni tey boo mbubboo nekk au pouvoir aussi non même buñ nekk au pouvoir mais nañ dem xoolal seen assemblée générale amuñ 29 personnes est-ce que parti au pouvoir dina mobiliser te ku yaakaar ni deuxièmement que li amoon ci nguuru Macky Sall moo am ci nguur gi yaa ngi nax sa bopp gis nga nguur gi ñoom bu ma nekkoon lekk damay naan ñoom dañoo teel a suuf mais Diomaye yi ñu am problème wala le premier ñu am problème nan lay gérer assemblée nationale ñun demaguñu élection assemblée nationale ñu war a dem élection législative yow pare nga présidentielle mënoo envisager élection législative ba yélee ñu boole waat gagné ko buñ ko gagné élection locale bu ñëwee doomu Ngoundiane bu nekk bu ko neexee mu ne candidat lay doon
mais du dara bu ñëwee ñoom buñ soxlaa seen candidat ñu am candidat mouvement Teranga am candidat espoir du ñu am candidat. est-ce que nekkul élection locale yi mooy enjeu bi. waaw seen diggante. non ñoom ñoo ko def enjeu mais ñun xam nga lan mooy suñu enjeu ñun. lu ñuy def ba Diomaye réussir. parce que ñun ñëpp a doon dugg Ngoundiane kër par kër di leen expliquer programme Diomaye man lii doo xayma des fois damay tiit di naan est-ce que Diomaye bu réussir nan laay jàkkaarloo te ak askan Ngoundiane kër yi ma daan dem di wax. ñun ñii yëpp am responsabilité ak 5 ans accompagner Diomaye te je pense que loolu moo am solo gis nga élection locale ki la fa yàlla nar a teg na ko fa ba pare jarul xéeroo ngaa yow jarul dara gis nga man li ma xam ñoom bu ñu ko xamoon dinañ rangé wu te gis nga élection législative yi ak locale yi am na schéma boo xam ne beneen boor ba yoon na ko wallahi bu ñu tasee ñoom ñooy gagné législative te ñooy gagné locale yi ñoom nag bu ñu nekkee xale xamuñu ñun yeneen leaders yi xam nañ bu baax te wóor na ma ne yeneen leader dinañu fekk si dinañ gën a yaatalaat coalition bi au niveau de Ngoundiane loolu nag ñoom soit ñu nekk nit ñëw fekk si ñu mënuñu ko ñu dem seen yoon te buñ demee ba cappaandaw ba bu ñu amee ñaari conseil nee ma ko timbaw loolu je pense que coalition Diomaye mën na dox biir Ngoundiane te Pastef bokku ci mën na dox kay je te donne un exemple ngeen baal ma beneen boor ba muy waa Benno Bokk Yaakaar ban moo nekkoon partie essentielle bi ko composé mooy APR bi ñu ñëwee au niveau de Ngoundiane monsieur le maire moom moo yoroon moom mu ngi woon AFP suñu papa Ipan mu ngi woon PS dégg nga élection yu ñëw ñoom ñu ànd waa AFP waa APR génn waaye lu ñu génn du ñu am ndam te dañuy après bu élection yi jaar nga gis ñu rejoindre talaat foofu après duñ fa tekki dara gis nga ñooñu sax lañ leen dal comprendre parce que dem nañ ba cappaandaw ga leader yi fa ne xam ni mu demee ñu reculer waaye gis nga ñii bu ñu demee dinañ am le pire waaw parce que man fa may waxtaan ak fa may tibbee ñoom mënuñ faa egg benn ñaar taxaw nañ fii ne man dama bëgg a langaamu seen jàmm mais langaamu bu am ñoo langaamu sama bidon ñan ñoo wax loolu yëpp waa Pastef ñu ngi ci vidéo man xooluma ko woon man parce que dama suivre yéen yi ñoo taxaw ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a langaamu ci coalition pour doxal seen parti mais nit nga xam ne yaa ngi doxal juróom-ñaari mais langaam mooy nga ànd ak nit fexe ñoom élection législative élection locale fexe ba ñoom ñu am conseil te dugal ñu dërëm seen campagne sax suñu leen tous ñaare ba élection législative ñëw ñoom ñemewuñu sax feeñ parce que ñemewuñu sax feeñ dégg nga ñetteel ba élection présidentielle yi ñëw la ma dugal ci ay moyens la ëpp ñoom lu ñu dugal ñoom ma wax la ko tey la ma dugal ci ay moyens pour Diomaye fallu te Diomaye dinaa campagne yëpp lépp lu ma def dama koy envoyé message ñu gis ko fa ma jaar ak Diomaye kenn ci ñoom du fa jaar maa ngi wax télé tam je pense que yàlla na Diomaye am jot ba seetaan dégg ne ko nag président dinaa la jàppe te sa suma da teguma benn condition yàlla na nga toog rek parce que dafa am loo xam ne moom ma gënoon a neex nag muy lan séeréer toog muy lan deret dafa foo damaa yow ak moom ñoo bokk deret bi xam nga bu baax fi may waxee loolu nag ndam la ndam boobu nag moo gën a ay poste moo gën a leneen poste lu ma ci fekk ma xam ne yàllaa ko tuddoon waaye lu ñëw itam fii ak 5 ans je vais accompagner Diomaye ba durée bi ma waxanteeg moom jeex ma ñun ñu waa yow da nga fas yéene accompagner Diomaye ci 5 ans ci mandat 5 ans bi ci mandat 5 ans yi ba mu des leen rek laa xam ne mën na koo def te du ma d'accord ak moom ak ñu mu àndal yëpp ñu taxaw ne mouvement Teranga du nekk candidat 2020 de élection locale ñi ñëw yooyu moom bu ñu ko defee moom mbii coo mbaacoo dina bëri loolu moom ku xam réel politique laa la wax de am nañ ñu àndal yëpp am nañ ci ñoom cër te la ma la wax doomu Ngoundiane bu nekk bu ko nee mu nekk candidat lay doon loolu tax mouvement Teranga quel que soit même bu dul Modou ñi may nooy wala keneen di nooy moo fa nekk sax keneen dina nekk candidat mouvement Teranga mais mouvement Teranga fan la teg ne mënul ranger wu ci ginnaaw keneen pour ñu dem élection locale fan la ko teg parce que la ñuy liggéey Ngoundiane ñooñu bëgg a rangé wu yëpp liggéey moitié bi ay nit ñoo rangé wu nekk ci ànd ak yéen waaw parce que nag dañoo gis suñu liggéey te fa ñu dem ñu wax leen suñu tur ñu xam ne sa waay boo toog ku am doole moo gën ngay dem yow kese boo toog ku am doole loo xam ne lu mu dugg rek mbëkk ko yow yaa ni war a dem kese te yow sa fit day petit yi amoo fit su yeboo nga rangé salaam ñun du ñu ay caaxaan ñun ñu fi ne mouvement Teranga du ay caaxaan te li ci kanam ak yeneen leader yi fa nekk espoir ba Ngoundiane ak on a de très bonnes relations parce que tey monsieur le maire dégg ñu koy sax loolu lay wax man damay nag am na lu mu fa def waaye nag am na lu bëri yoo xam ne vraiment bu ñu fa yàlla tegee dinañ ko jubal dinañ ko jubanti ba pare dinañ ko jubal dina jubal jubanti
concept boobu dinañ ko fa doxal parce que nag nit matul gis nañu ne lu mel ni le président Mbaye Soum on a de très bonnes relations lu mel ni le président Assane Sène Korité bi laa jóge këram on a de très bonnes relations Moustapha yi peut-être sama nijaay la je respecte parce que nit ñi bëgg a xam aussi foog mu alerté waa Ngoundiane li ñuy wax nañu xam fu ñu koy waxee Moustapha papa Mbaye Ndama ak Njinde Ndama sama maam ku jur sama yaay ñooy bokk ndey ak baay Moustapha ak sama yaay doomu bàjjan ak doomu nijaay la dégg nga moom nag bu dégloo yenn wax yi te xam na lii dama ko koy conseil gaaw Ngoundiane a jik noorangi pis no fuudo maak ko gubit keeram Ngoundiane dinañ la jëndaloo fas boo xam ne biir bi day rey te kenn du la nguble te gis nga bu xamul dina xam ñaareel bi ma ko koy waxat o séeréer ka lem o moonan a moɗango neen ata sante tina sogo yàlla nana bu baax ñetteel na o séeréer min ngum fuuxre na jofeela mbaan ndando teeleelo gum haɗek o gumangaan haɗek bala mbaan rek o bàyyi tey nag Modou Gningue indi na séeréer gis nga ñett yi laa ko jox mu médité ci xam ni ñoom la fa ñu jublu baaxul te li ma gën a jaaxal ña nga xam ne ñoo gënoon a bañ Ousmane Sonko tey ñooy toog di ko conseillé ci ginnaawam ne ko bul topp ci ginnaaw kenn dégg nga te ma xam ne nag moom buñ ko bëggee wàññi kii buñ ko bëggee tuutal au niveau de Pastef ci ñun la laqatu gis nga leen moo mën a am ñun ñëpp nañ joxante cër ànd ci coalition bi mënuñu ko ñoom waa Pastef ñu dem ñun Espoir de Ngoundiane FDS les Guelwaar ak ñeneen ñi gëm seen bopp ñu toog doxal coalition bi te nag je défie à tout leader départemental boo xam ne dañ leen a bëgg a soutenir ci dox boobu ku ci mel ni peut-être j'alerte le Birame Souleye Diop luy dox Ngoundiane bu ci naree du bu ko newee mu soutenir parti Pastef kenn mënu ci dara waaye bu ko naree jàllale ci coalition bi dina jàkkaarloo ak Modou te xam na bu baax may kan na laaj waa réew mi Jatara na ko laaj na laaj ñeneen ñi mosuma nekk seen ñooxu ñebe te boobu laa gën a nekk ndaw waxantuma nag fii ñu toll waa mouvement Teranga yi seen fit yeeg seen doole yi gaddu sama kaw may ragal non loolu bu ko wax ne ngay wax lu la neex rek voilà maa ngi koy alerter de te ñëwam Ngoundiane it aussi ñu ngi koy saluer bu baax ñëwam Ngoundiane ci carrière ñu ngi koy saluer ñu ngi manifester suñu soutien travail carrière yi te di ñaan ñu gën a dal rek di ñaan autorité locale yi fa ne nañ dooleel travailleurs yooyu nan leen dooleel gan leen a góor gan leen a jàppale parce que nag jot na ay doomu Ngoundiane liggéey képp ku fa bëgg a liggéey monsieur le maire ñu ngi lay ñaan nga yombalal leen waxtaanal leen vraiment ba nga xam ne jeune Ngoundiane yëpp dinañ liggéey parce que moom itam def na lu baax Ngoundiane ku nekk dangay wax sama doom bàjjan la suñu mag la te respecté nañ ko beaucoup mais man la ma koy wax rek saa yi ma waxee ay nitam bu ñu gis damay sànni xeer waaye maag moom la ñu boole dafa dépassé politique ñoom it itam ñu koy dugal seen bopp waaye nag